alxemes yemook ñaar fukki fan ak benn si weerub novembre atum 2019 dal leen ak jàmm si seen ñeenteelu pàcc magazine d'information de la mi-journée comme niñ ko waxee sànq nag si bi lépp magazine ñu nar see waxtaane ab gëstu bu yaa boo xamante ne kii di soxna Mamou Diaby Gassama amal na ko jëmee si bor bi nga xamante ne lii di nguurub Sénégal am na ko waaye duñ si wet benn yoon dañuy si ànd ak waxtaan ak kii di Pape Sané di ab taskati xibaar xelam màcc jëm si wàllum politique ñu dalal ko Pape Sané ñoo ngi lay nuyu. Safi maa ngi lay fay maa ngi fiy profité tamit di nuyu téléspectateur Walfadjri. ñu lay sant di lay gërëm si sa teewaay. man it maa ngi leen di sant ci invitation bi di leeral rek nekk nag nañ ma jéggal parce que dama tawat quoi si sama baat bi bu changé et tout quoi. yàlla na nga taneek jàmm yal na la yàlla may tan alors comme niñ ko waxee woon sànq Mamou Diaby Gassama mu amat ab jàngat si bor boobee nga xamante ni nguurub Sénégal am na ko ñenn ñi nga xamante ne seen xel dafa màcc jëm si wàllum économie di ko ñaawal ñu teewlu bi lépp gestu. kii di Birane Yaya Wane moom nag mi ngi ñaax ñi ngànk nguur gi ñu dugal xaalis bi ci lépp la nga xamante ne farata la ci mim réew te bañ ko pasaree. président déglu naa ko bu baax ci ay intervention li mu wax dëgg la que pays boo gis ci àdduna dana contracter ay dette dana leb xaalis pour développement am. boo nee ba lever fonds nag fa la problème bi ne est-ce que da ngay lever fonds tey dugal ko ci ay projets yoo xam ne ni du avancer du dem. wala da ngay lever ay fonds def ko ci ay secteurs yoo xam ne dafa ne ay piliers développement. bu ñu sukkandikoo ci may sa baabu te xam-xamam màcc loolu ci lépp lu ñeel wàllu koom nee na bile bor dana tax ba jigi daal yokk bu baax a baax fii ci Sénégal. xamuñu ne bor dañ koy fay benn bor tubaab yi ñaar bala ngaa mën a leb da ngay xool yow li nga am Sénégal lan la am ñun li ñu am bëriwul de impôt mbirum la ci ñu la impôt bor. dana complété xaalis sa xaalisu bopp wante bor dafa am cadrage waaw fekkente ne nag jàngoo loolu sa xam-xam màcc ci da ngay toog di wax rek loolu neex rek loolu yomb na ci wax ji mais nit ñi citoyen sénégalais yi laajal ñëpp ndax kontaan nañ ci yokk ciment laaj leen lu tax ñu yokk carburant ndax mais suñ ñu bàyyi woon suñ ko continué waatee dootuñu fay salaire nañu wax askan wi li fi ne bor yi ëpp na sonn nañu jàppale leen ñu comprendre leen ñu danañ wàññi agence yi danañ wàññi consulat yi danañ yokk essence bi danañ yokk et cetera loolu mooy solution boo xam ne ni ñun suñu yónnee ko ci mais ñun ñooy fay te defaluñu ci lu ñuy gërëmee ndax gisuma ci université gisuma ci hôpital. nguuru Sénégal amal na entreprise sénégalaise yi lu ëpp ñeenti téeméer milliards ci suñu koppar te dette intérieure nag dana tax réew mi dugg ci guuta loola nekk kaddu ko Birane Yaya Wane nekk njiital le conseil national des dirigeants d'entreprise du Sénégal. chiffre officiel bu ñu mën a tey nañ ko wax 400 milliards. foo dégg dette intérieure dafa am ay répercussions. dette intérieure bu ko état yorelee entrepreneur lor na ko. entreprise tey état yore na ma fayu ma maîtriser tuma dara suma société. fa la ay licenciement di commencé comprendre nga charge fixe yi attanatoo ko mënatoo fay ndox mënatoo fay courant mënatoo fay personnel état mën na éviter dette intérieure moom da ko war a éviter. njiital CNDS daal di yokku ne ni dette publique entreprise internationale yi ñoom ñoo ci am bénéfice. tey nationalité boo xool ci monde bi da ngay ñëw Sénégal parce que pays dafa noon attractif dafa noon pays boo xam ne tey macha allah am nañu yaakaar ni ak pétrole bii di ñëw gaz bi di ñëw. que tey Sénégal bonne signature la boo lebal nañ la lebal boo ñëwee tey ñoom lu ci gën a garaaw moom dañuy ñëw ak dañuy ñëw ay financement accompagnement Exim Banque Exim Banque nag bu lay financer ay marché mooy lu gën a bon ci réew parce que dañ la laaj à ce que 85% yoo xam ne ay produits lépp ak yooyu ci ay su dee ay concession nga ne lépp seen dëkk lañ la war a jógee donc seen entreprise boobu temps yi seen entreprise da ngay liggéey suñu entreprise fii duñ fa am dara. problème gouvernement Macky Sall benn problème la am mooy président Macky Sall bëgg na réussir plan Sénégal émergent sans mu am secteur privé amu ko ci cadre organisationnel patronal amu ko ci cadre institutionnel ñaari ñu ko war a accompagner yëpp ci secteur privé tey amu ko il faut mu ñuy consulter ñuy waxtaan ak moom di ko xelal xel doylu
Sénégal mooy réew bu gën a am bor ci biir CEDEAO ña nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci lépp lu ñeel wàllu koom daan nañ àdduna ni réew mi lu ci gën a bëri ci askan bi ay ndóol lañu maanaam seen loxo jotul seen ginnaaw waaye tamit réew ku Sénégal mënul fay lu ëpp 7100 milliards ci suñu koppar ñi ngànk nguur gi ñoom di àdduna rek ni lii di bor dafa baax ndax dina tax réew mi avancé bu baax a baax. Mamou Diaby Gassama borop Sénégal boobee sax moom lañ nar a waxtaanee ak kii di Papa Sané nekk ab taskati xibaar nekkee foofee sa quotidien bi ñuy dippee Source A Papa Sané ñu dalalaat la. waaw ma delluwaat encore di leen. alors gis nga sànq kii di professeur Meissa Babou li mu wax nee na. réewum Sénégal dafa raw sax lu ñu naan ne borom bi dafa surendetté jamono ji. waaw muy dëggit may rafetlu déjà propos professeur Meissa Babou di ki nga xam ne ci wàllu économie yàlla daf ko ci may tamit mu xarañ lool. donc moom mu demee ba yëkkati kàddu yu ni mel ay ndongo yu mel ni man je crois que dañuy mën a rek approuver. voilà effectivement li mu wax dëgg la. même bu dee dañ koy bañ de temps à de part et d'autre. mooy que ñun dañu am bor bi nga xam dafa jéggi dayoo. sànq yaa ngi ko doon wax ci nasaraan naan 60% mën na la déedéet romb na fa ñu ngi ci 65%. 65% donc ci taux d'endettement UEMOA bi boo jëlee UEMOA mooy dëkku Afrique de l'Ouest yi nga xam ne ñun fa nañ nekk. pays référence yi nga xam ne mooy Côte d'Ivoire ak Burkina Faso ak Sénégal ñun Sénégal jël nañ ñetteel place bi c'est-à-dire ci wàllu bor. maanaam ñun jiitu nañu sax dëkk yooyu. waaw donc muy li nga xam ne dafa baaxul ci suñu économie voilà. surtout te sànq kii professeur Meissa Babou mu ngi koy ñaawlu mu ngi naan bor bi nga xamante ne nguurub Sénégal contracté na ko gisu ci université gisu ci hôpital boo xamante ne tabax nañ ko ci. waaw moom laa doon wax sànq ci nasaraan ma ne la xam nga bor ni ko njiitu réew mi waxee muy président Macky Sall ni ko dëkk yëpp ay leb effectivement li ma wax dëgg la mën nañ ko nangul dëkk yëpp ay leb mais dëkk yi bu ñu lebee. mooy maanaam dañuy dugal xaalis bi fa nga xam ne leer na leen ni que seen askan daan ci jëriñoo temps yi passé rek yàggul je crois ñu ngi toll ci ay ñetti weer mais France def na fi benn levée de fonds bi nga xam ne mais boo xoolee ni ñu structuré seen i projet déjà ñoom ñu ngi jëm 2024 Jeux olympiques et tout ça c'est-à-dire tey di ñoom am nañu lu financé déjà ñoom seen Jeux olympiques ba commencé nañu travaux yi xam nga loolu mooy vision loolu dañ koy nangul réew mais bu dee da ngay leb pour maanaam la nga am jël ko di ko fayee ay bor wala du ko digal ci ay projets yi nga xam ne askan bi du ci gis boppam. je crois que bor boobu jarul ñu koy leb. Birame Yaya Wane tamit ñu ngi koy gis mu ngi ne kii di état du Sénégal dafa bëgg a développer sans pour autant mu boole ci secteur privé bi. waaw maa ngi rafetlu sànq tamit moom li mu wax parce que tamit secteur privé ci réew. dafa am solo mooy lii ci nasaraan yi naan préférence nationale gis nga ñoom boo demee seeni réew seeni entreprise marché bu ñu munti am seen entreprise moo koy exécuter mais Sénégal dañu am benn constat bi nga xam ne dañ ko seetlu mooy que sunu chantier yi nga xam ne moo gën a mag chantier yi nga xam ne moo waroon jural réew mi plus-value mooy maanaam ci wàllu fiscalité jural entreprise yi tamit plus-value mooy maanaam ñu xaw a résorber taux de chômage bi contrat yooyu yëpp ay entreprises étrangères nañ koy jox mais boo taxawee ne yow da nga bëgg yóbbu Sénégal fi ñu naan émergence émergence bi yaa ngi koy def ak ay entreprises yi nga xam ne du ñuy ay entreprises sénégalaises c'est-à-dire entreprises yooyu mooy maanaam seen i dëkk dañ lay labal xaalis entreprises yooyu ñëw di fi liggéey. andiwaale seen ndaw. andiwaale seen ndaw andiwaale seen matériel. lañ fi gagné dañ ko yóbbuwaat seen dëkk. donc mooy indi débat bi ñuy wax tout le temps ci croissance bi gis nga croissance bi bu demoon ba 15% yi. Sénégalais yi gisuñu ci seen njëriñ. voilà. si loolu sax laa bëggoon ñëw sànq yaa ngi wax investissement investir nañ ci train express régional BRT ak Dakar Arena kon est-ce que mënuñu ne kii di président de la République Macky Sall foofee la dugal bi lépp xaalis wala bi lépp bor boo xamante ne contracté na ko. waaw bon bu ñu xaymaa
projet yooyu nga wax rek. parce que projet yooyu tamit ay milliards la. waaw ay milliards la mais déjà bu ñu xaymaa projet yooyu rek boo ko xoolee par exemple boo jëlee kaawu TER bi ñun TER bi ñu ko fii indil. ci ay jamono dañ ñu waxoon 585 milliards ak au alentour fa la yem. mais tey jii ci ay avenant nit ñaa ngi naan romb nañu 1000 ba ñu ngi dugg ci 1200 milliards. xam nga loolu déjà rek dafa am benn impact bi nga xam ne da koy teg ci bor bi waaw dañuy dellu si tuuti ci coût aéroport AIBD. coût ba ñu waxoon ba mu paree coût bi mot na ñetti yoon la ñu waxoon. TER bi tamit dañuy ragal ni que coût bi dana mot ñetti yoon. si TER boobu noonu am na benn journaliste bu Radio France Internationale RFI di xamle ne lii di coût wala train express régional moom moo nekk grosse arnaque du siècle. waaw effectivement parce que boo ko xoolee moom mooy li ma la wax ci njëlbeen bi prix bi ñu waxoon c'est-à-dire ñun li ñu waxoon mooy sénégalais li ñu xamoon li ñu déggoon mooy 500 et plus cher milliards fa la yem. mais tey jii boo gisee nit yi dugg mu ngi continuer di dugg te TER bi doxul mooy maanaam amul productivité c'est-à-dire que ñi nga xam ne ñooñu lebaloon xaalis pour TER bi ñu ngi leen di fay te TER bi commencé gul dox te ñu ngi continuer di leen fay te ñu ngi continuer waat di lebaat parce que il faut ñu leb pour TER bi mën a egg. moo tax loolu dañuy dugg ci benn circuit bi nga xam ne arrangé wul réew yu mel ni Sénégal c'est-à-dire que il faut que réew yu mel ni Sénégal surtout Sénégal en particulier ñuy mën a prioriser les investissements ñun fi ñu toll nii mooy am des ressources humaines de qualité mooy que nit ñi mën a xëy dem faju mooy que nit ñi mën a dem jàngi mooy que le minimum soit assuré aux populations mais tolluwuñu fa nga xam ne mooy ces projets monstrueux de grande envergure yi nga xam ne amul impact sur le vécu du Sénégalais. jàng beek njàngale boobu nga doon waxtaanee nañ ko fii démb mooy que ni waa G20 démb ku mel ni Moussa Sène amal na si ab dossier gëstu bu yaa waa G20 waa CUSEMS SAEMS ñoom ñëpp ñu ngi sàkku si nguurub Sénégal mu respecté ab protocole d'accord boo xamante ni signé woon na ko depuis 2014. 2014 wala 2012 je crois que 2012. am na bu 2014 am na bu 2018 aussi et puis soo demee Saint-Louis hôpital régional bu Saint-Louis hôpital régional bu Ziguinchor tamit ñoom ñoom ñu ngi génn médecins yeeg contractuels yeeg ñëpp ñu ngi génn di ñaawlu doxalin bu hôpital yi amuñu matériel yi nga xamante ne ñoom la ñu mën a jëfandikoo mu ngir sauver des vies. waaw mais xam nga sax Safi li nga wax c'est tellement vrai sauver des vies sax peut-être tollooguñu foofu sax parce que da nga naan peut-être mën nañ sax accepter mais dafa am benn anecdote bu may nettali fii bi ñu fi reyee Abdou Elinkine Diatta ñu war a def autopsie bi mais docteur bii doon def autopsie bi c'est-à-dire dafa wax benn wax ba nga xam ne mais man ça m'a fait froid dans le dos mooy maanaam moom nee na Ziguinchor boobu mu nekk amul local amul matériel c'est-à-dire amul paaka yooyu ak yooyu yi nga xam ne moom yoon yooyu la ko autorisé pour mu def autopsie ba pare daal di xamal ne ni que moom bu doon def ay autopsie ci ay jamono ci salle yi nga xam ne fa ñu doon sangee néew yi moom fa la doon defee autopsie c'est-à-dire pour wax la le moins de sérieux là le minimum de sérieux bi nga xam ne ñii ñu jiite je crois que porté wuñu ko si aspiration population mooy li population yi bëgg dëgg-dëgg c'est des politiciens c'est-à-dire ay politiciens ñoom li ñuy def mooy la nga xam ne c'est visible de tous mais loolu est-ce que loolu mooy jëriñu Sénégalais yi wala non loolu ñoom nekkul seen priorité. Pape Sané ñoom xam nañ suñu hôpitaux yi ni ñu mel moo tax ku ci feebar nga daw nga dem tugal nga dem faju ji fa nga ñëw mais est-ce que loolu noonu citoyen lambda bi am na ko. mais les citoyens l'ont pas citoyens amuñu ko moo tax fu mu nekk nii hôpitaux yi docteurs yi seen bopp sax ñoom dem nañu ba commencer di lancer un cri d'alarme boo gisee y a pas très longtemps am na fi un médecin un érudit un grand médecin bi nga xam ne bi mu feebaree dañ ko mujjee évacuer bitim réew mu faju ji c'est-à-dire bu ñu demee ba toll foofu ci réew mooy que il faut que ñu toogaat xoolaat suñu bopp c'est-à-dire que le président a tout à fait raison de s'endetter am na raison investir mais que li ñu koy ñaan mooy que investissement yi na ci Sénégalais yi gis seen bopp il faut pas que ce soit des investissements yi nga xam ne day profiter à une classe parce que a priori boo xoolee tout ce qui tourne ci grand investissement grand chantier yi ñuy wax Sénégalais yi nga xam ne mooy man ak ñi nga xam ne ñooy xëy di góorgóorlu di ut lu ñuy nekk gisuñu ci seen bopp
bu ñu defee corrélation entre dette bi nga xamante ni nguurub Sénégal am na ko ak denrée yi nga xamante ne ñu ngi yokk à chaque fois est-ce que mënuñoo wax ne lii lee moo ko waral. mais moo ko waral parce que xam nga réew dafa am ñaari option yi nga xam ne moom la njiitum réew di am. mooy maanaam def une politique sociale. politique sociale mooy da ngay am une maîtrise sur les prix boo demee ay dëkk yu mel ni Mali yi tey jii doo leen dégg ñuy coow yu bëri ci affaire yu cher. déedéet ñoom bokkuñu ci coow yooyu. c'est-à-dire peut-être que am na instabilité am na ay difficultés et tout ça mais doo dégg population bi di coow yenn coow yi nga xam ne ay yokk nañu lii wala lii cher na non amuñu problème yooyu parce que état malien dafa décider def la ñuy wax une politique sociale ñun nag suñu président dafa amoon choix bu mu ñu proposé woon en 2012 mooy genre politique sociale yooyu mais a priori politique sociale aussi dafa am lu muy àndal mooy que une réduction drastique du train de vie de l'état mais boo bëggee nekk ci réew mi nga xam ne fonctionnaire bu am bac wala bu amul bac sax c'est-à-dire ku ñu nommé wala ku ñu fal wala ku ñu jox benn titre bu tuuti nga bëgg ko jox oto jox ko essence jox ko téléphone mais c'est un coût énorme pour l'État du Sénégal te état bi antanu ko en fait on est en train de créer une chose au Sénégal mooy que boo seetloo depuis quelques années c'est-à-dire ci magistère Wade on est en train de créer deux types de Sénégalais mooy Sénégalais bi nga xam ne moo nekk ci élite bi il a tous les droits Sénégalais bi nga xam ne mooy man mooy yow mooy ñi nga xam ne ñooy xëy di góorgóorlu ñoom seen droit c'est des droits à revoir donc loolu dafa indi benn déchirure ci dëkk bi donc loolu tax moo taxoon ñu bëri wàccoon 23 juin révolté wu ngir xeex ba lépp régime maanaam régime socialiste bi nga xamante ne nekkoon na fi mu jóge fa régime libéral bi voilà justement yooyu yëpp genre injustice sociale yooyu dafa baaxul ci réew tu vois ñun mënuñu fi nekk en tant que citoyen ñu ñuy imposer ñuy fay ñaar dërëm yi nga xam ne moom nga yor ñi ci génnee ñaari fistine wala fistine pour nga fay pour nourrir ou bien entretenir benn élite bi nga xam ne soo xoolee seen njëriñ entre guillemets man je me retrouve pas si. ñu dellu si waat si njëkk yu yokk yi ñu ngi annoncé lii di nemmeekoon nañ sax balaa ñuy annoncé sax njëgu ciment ne yokku na ak carburant tey jii ñu nemmeeku ne lii di prix électricité yokku na est-ce que mënuñoo attendre à pire. waaw mais comme ni ma ko waxee woon si nasaraan dama koy waxaat dama koy bamtuwaat si Safi fu mu ne nii Sénégal ñu ngi si pire c'est-à-dire leneen lañ ci teg rek. mooy maanaam dañuy gas rek suul ñu quoi. parce que yokku njëg yi déjà boo xoolee sax avant campagne présidentielle bi lii di ciment bi yokkoon nañ fi. ministre bi génn coow mais ay coow la nga xam ne du mujj fenn. ñu gars yi xaw a wàccee bàyyi. mais loolu yëpp dañ doon xaar élection bi jàll. ñun buñ ko fi bindee ci ay jamono avant élection bi ni que courant bi daañ ko yokk mu indi fi woon jeexi jaaxa fii ci nguur gi. am ay kilifa yu fi génn sax dem ci ay télé taxaw naan noonu loolu du dëgg ay rumeur la léegi mais yàlla mii nga xam ne moom rek a mën a atte yàlla atte nañu tey ci mois de novembre bii ñu nekk nii. ñu génnee chiffres yi nga xam ne ñun moom la ñu génne woon. en janvier. prix yi ñu génne woon en janvier yàlla dimbale nañu ba tey jii ñu génne waat les mêmes prix teg ko ne que Sénélec effectivement dana yokk Sénélec il faut mu yokk te yokk bii sax man je dis que c'est l'arbre qui cache la forêt waaw je dis que Sénégal andi woon nañ fi Makhtar Cissé pour que mu dimbali askan wi si fayum courant bu cher bi waaw mais xam nga loolu lépp c'était des politiques yi nga xam ne dañ ko fi tegoon rek pour sama jàngat bu gàtt-gàtt yooyu c'était moom laa la wax c'est-à-dire politique sociale bi nga xam ne moom lañ diggoon Sénégalais yi dañ mën a une politique sociale sans pourtant y mettre les moyens politique sociale boobu moo taxoon ñu nommé fii que mel ni Matar Cissé c'était pour jéem a téye tuuti prix yi bon téye nañu prix yi mais dafa am li nga xam ne mooy réalité des prix am na li nga xam ne boo ko bëggee teg ci société bu mel ni Sénélec xam ne c'est un patrimoine national société bi nga xam ne ay 600 700 personnes normalement ñoo fa war a xëy di liggéey ñu leen di fay nga bëgg ko doubler parce que clientèle politique ngay ut nga bëgg top management bi mooy maanaam cadre yi fa nekk ak yooyu ku ci nekk nga yëkkati fanweer wala lu ko ëpp ci million lebal ko don li ci des li ci bëri da nga leen ko may loolu day indi suux Sénégal ñu wax ko ñu bañ ko wax seen situation c'est une situation calamiteuse damay waxaat encore ni ma ko waxee ci nasaraan mooy que gestion Matar Cissé on a beau nous dire que dafa nickel dafa chrome et tout ça n'est pas le cas
waaw ci yeneen i gox nag. lii dañ ko waroon leeral parce que électricité c'est vital ci réew yu mel ni Sénégal. En 30 secondes est-ce que mun nga ma balaa nga siy dellu si amoon ngeen lii di seen journal bi di Source A bindoon na jëmee si nga xamante ne problème yi nga xamante ne moom la Senelec di jànkonteel mën nga si ñëwaat. Senelec ay problème kese la c'est-à-dire boo jëlee li ñu naan vacataires yi mooy ñi nga xam ne mooy propriétaire GIE yi parce que Senelec prestation bu ci bëri à 80% ay GIE externe ñoo koy def. GIE yooyu ñooy def liggéey bi ci biti Senelec di leen fay. GIE yooyu toog nañu ay fukki weer ak ñaar Senelec fayu leen. D'accord. Donc muy benn ñaar Senelec dafa toll woon ci ay 600 et poussière employés monsieur Matar Cissé bañ ko fa falee diir gi mu fa toog ñetti at. dafa doubler personnel boobu. muy encore une charge supplémentaire. ak yeneen yi nga xam ne. effectivement ni nga ko waxee dañ ko bind ñun Source A. ba pare assumer ko te yàlla mu ngi ñuy dimbali ba tey jii li ñu bindoon. ba léegi dara dañu gis affaire Bougazelli ak tournée bi mu jël. waaw mais Bougazelli xam nga rek yàlla buy weer quoi. yàlla buy weer xam nga dafa am benn kilifa muy député di vice président bokk ci mouvance présidentielle bi di Moustapha Cissé Lo toogoon ay jamono di fi wax mais ñu bëri bàyyiwuñu ci woon xel ne que réew mi. li fi dugg ci drogue bëri na te ñu ko fiy dugal ci sphère état bi dañu nekk. bëri dafa ñu ci woon attention man nag bokk naa ci ñi nga xam ne ñu ngi ci doon saytu tuuti. donc bu ñu xoolee ci weer yi ñuy génn drogue bi fi tuuru ak affaire wu faux billets yi fii daal Bougazelli day indi benn jàngat mooy que réew mi toll na fi nga xam ne bu dee léegi le banditisme. c'est-à-dire dafa nekkatul un banditisme bi nga xam ne moom la nit ñi tàmm mu doon un banditisme à col blanc mooy que ce pays va à la dérive s'il n'est pas déjà à la dérive. D'accord. Voilà. Alors Pape Sané ñu lay sant di lay gërëm waaye da ngay des ak ñun si bilépp plateau ñu fàttali ne si bilépp bi ñuy tàmbali wax nañ ne tey ji nag la ñuy màggal bés bi ñuy jagleel lii di télévision Fatou Bintou Diouf amal si ab waxtaan ak kii di professeur Bakhoum alors ñu teewlu seen waxtaan. tey ci alxames gi seen rubrique appel du jour dana dalal Ibrahima Bakhoum moom ab taskatu xibaar la waaye tamit ab jàngalekat Ibrahima Bakhoum maa ngi laa nuyu. salaamaaleykum soxna si maa ngi lay fay. tey ñuy màggal ci àdduna wërngal këpp wàllu télévision ñu samp si rek ab laaj jëm ndax télévision yi ci Sénégal am nañ contenu boo xam ne dalal na askan wi. xam nga contenu maanaam mooy li nga xam ne mooy li ñuy jox nit ñi nga xam ne ji moo xam ngoon la ba guddi la nekk li ñuy jox nit ñi pour seen xibaar pour lu leen di yee pour lu leen di bégal tamit média loolu la jëriñ da ngay xibaar di wax nit ki loo xam ne xamu ko woon nga indil ko nga di ko bégal tamit ci loo xam ne ji ci ak lu mu doon ci wàllu caada yu demee noonu nga bégal ko ci ak it yar boole ci yar bi nag mooy lan mooy lii ma lay jox na méngoog ak li nga xam ne moom la ne mooy aaday réew mi mooy aaday ñi nga xam ne ñooy dugg ndax it nekkul na ji lu la neex rek nga joxe loolu boo ko defee la ngay yàq dafay ëpp sax kon wàllu yar bi dootu fa ne la ca nekk nag mooy télévision moom boo xoolee télévision sénégalaise yi ñu ngi siy góorgóorlu na am waaye la mu laaj moo jafe ndax pour kenn ku nekk nga mun a am loo xam ne yow rek yaa ko am keneen amu ko te mu nga yàgg ci parce que xëy benn yoon dóor ko yomb na dóor ko ñaari yoon yomb na waaye nga dëkk ci di ko def nga xam ne bés bu ne nga am lu bees wala boog am loo xam ne ji mën bëggal nit ñi loolu nag la muy laaj ci am koom la muy laaj ci xaalis télévision yëpp amuñ ko dañ ko jëlee feneen lañ ko jëlee ka ko fa joxee daf koo jox tamit ci biir internet bi nga jëlee ko ci internet bi loolu dafay dem ba mu yàgg mu wàññi dooley télévision bi te pourtant télévision bi mun na ba tey buñ ci defee li nga xam ne moo ci war dugal ci moyens yi ci war dem di waxtaan ak ay société de production yi tamit ñoom it am dooley def leneen ci biir réew mi parce que réew mi am na xibaar yu bëri lu fi nekk am na yu bëri yu mën a wone ci aada ak cosaan ci biir réew mi ci li nit ñi nekkee li ñuy wax journalisme de solution nga xam ne ji waa réew waa gox sàngam waa dëkk sàngam waa bërëb sàngam def nañ bi am na njëriñ pour ñoom mun naa am njëriñ ci réew mi loolu yëpp lan ñi ngi ko mun nag mooy journaliste yooyu génn Ndakaaru wala nga génn Ndar wala génn feneen dem ci terrain bi di dajeeg ay nit di waxtaan ak ci ñoom ci loo xam ne lu am njëriñ la waxuma tamit nga dem rek di wax ne ji le minute de lamentation nga ñëw kenn ku nekk taxaw di jooy ay jooyam rek nga génne ko tamit loolu taxul ñuy wax am na ñoo xam ne ñu loo xam ne liggéey bu am solo la pour ñoom pour collectivité waaye du feeñ parce que dañ naan loolu saful quoi parce que bon loolu dafa banal alors que banalul
ndax loolu moo intéressé Sénégalais yi moo leen di mën a dimbale ci seenam koom moo leen di mën a dimbali seen nekkin moo leen di mën a dimbali seen sécurité moo leen di dimbali ci yar seen doom. waaw monsieur Ibrahima Bakhoum rédaction bu Walf TV mu ngi laa jaajëfal bu baax. te jaajëf yéen seen doom. Fatou Bintou Diouf yow tamit ñu lay sant di lay gërëm si waxtaan boobee nga xamante ne sekk nga ko ak kii di professeur Ibrahima Bakhoum xelam wala di ab formateur xelam màcc jëm si wàllum tas xibaar. Alors Pape Sané gis nga ni tey la ñuy màggal bés bi ñu jagleel wàllum télévision gis nga li si professeur Ibrahima Bakhoum wax nee na ñu xoolaat contenu maanaam programme bi nga xamante ne lii di télévision yi ñu ngi koy proposé lii di sénégalais yi. waaw effectivement di rafetlu déjà propos yi nga xam ne moom la doyen Bakhoum wax sànq xam nga benn rappel bu ndaw rek en 96 bi nga xam ne UNESCO ñu ngi doon mettre en place cette journée de la télévision lii gënoon tax ñu teg ko bokkoon na ci encourager télévision yi ñu teg ay programmes yoo xam ne dañuy dem dans le sens du bien-être des familles dans le sens de la sécurité et de la paix yooyu taxoon sax UNESCO gën a encourager programme la création de cette journée là mais tey effectivement bu ñu xoolee un peu contexte télévision au Sénégal produit yi nga xam ne moom la ñuy présenter nit ñi boo ko xoolee dafa mel ni quelque part dafa am benn projet qui ne dit pas son nom pour jéem a gën a naxasal nit ñi c'est-à-dire les véritables priorités yi nga xam ne moo intéressé sénégalais yi wala mu war a intéressé sénégalais yi. D'accord. nekkuñu di leen ko tegal donc mu doon li nga xam ne professeur bi li mu wax c'est tout à fait normal et je suis d'avis avec lui que war nañu xoolaat la programmation au niveau de nos télévisions nationales. moom wax na ko sax nee na benn programme boo xamante ne da nga ko seetaan si bi lépp télé boo demaatee nga zappewaat même programme moom ngay fekkaat si beneen télé Pape Sané. Alors ñu toll si 14h57 minutes ñu dalal Abdoulaye Bopp ak li yéenekaay yi xëyee. dalleen ak jàmm député Seydina Fall Bougazeli fanaan na guddem bu njëkk ca section de recherche bu Colobane Walf Quotidien ma nga garde à vue gannaaw ci wàll faux billet maanaam xaalis gu bon gañ koy tuumaal Walf Quotidien ñu fàttali ne gannaaw bi ko enquêteurs yi dégloo ci lu yaatu waaye lii di mandat de dépôt doon lu koy yot ci waxtu wile yéen cabinet député ba woon di Bougazeli moom Seydina Fall benn tànkam ma nga ca section de recherche bu Colobane ba ca des ma nga ca Rëbës Vox Populi ne moom Bougazeli tey ji mun naa janook procureur wala ëllëg ci ajuma ji gannaaw buñ ko dégloo ci enquête démb ci lu tolloog juróomi waxtu laaj ak tontu doxoon digganteem ak enquêteurs yi jëmoon ci mbirum faux billet yañ koy tuumaal yéen kaabi di Tribune xëy ko déggal ne gannaaw garde à vue ga mu am moom Seydina Fall Bougazeli ma ngay waaxu wutali Rëbës gannaaw bu mu jógee yàggut ca Touba njabootu Serigne Saliou ci biir yéen kaabi di Tribune daal di xamal Bougazeli ne ak lu munta am mooy demal wuy ji yoon Tribune ne moom Bougazeli jéemoon naa bëgg a jokkook Serigne Moustapha Saliou waaye mujj ta sotti mujj koo jot yéen kaabi di Le Quotidien ne jotuta ñibbi këram moom Seydina Fall Bougazeli jot naa fanaan démb ca section de recherche gannaaw laaj ak tontu ya dox digganteem ak enquêteur ya la ko dese bokk na ci moo am billet ba ko bu na yóbbu ca parquet ba maanaam jàkkaarloog procureur rek a des ngir mu mun a gindi askan wi ca lañ koy tuumaal ci mbirum faux billet yéen kabidi 24 heures ne mbir gi ni mel la ca yoot Bougazeli neexut ndax démb jotuta fanaan ak njabootam ndax gannaaw buñ ko téye ca section de recherche bu Colobane yéen cabinet ak li xew ci bile dossier Bougazeli mun naa teeri ji ci kanamu procureur maanaam ca parquet ba Birame Seck bu Forum Civil ne ci dossier bile ngelawaay na gendarmerie def kémtalaay kàttanam ngir sagam bañ a sàggeeku Birame Seck ne na gendarmerie fexe ba sàmm bët bi ko askan wi di xoolee rawatina cër bañ leen jox bañ na sax ndax bile dossier Bougazeli waruñoo seetaan ba mu sànk leen maanaam xañ leen seen professionnalisme waa FRAPP France dégage seen kàddu ci biir yéen kaabidi 24 heures Guy Marius Sagna xam le ne ci bile dossier Bougazeli na ci yoon def liggéeyam yéen kaabidi Les Échos ne enquête ba ca jëm jot nañ ko xootal démb ci diiruk ñetti waxtu jot nañ caa déglu kii di Seydina Fall Bougazeli maître la Diouf de avocat am ne enquête bañ ca def lu jaadu la ne am na xel mu dal ci kiliyaanam ndax lépp luñ ko laaj démb ca section de recherche tontu na leen libération ne mbirum Bougazeli mile ndekete yoo mafia gu rëy moo ci ne tudd nañ ci ab borom restaurant gu siiw lool ci Ndakaaru fa la ñu doon jaarale seen faux billet ya client bu ñëw jëndi ci moom mu fab yooyu le faux billet weccee la ca yéen cabinet googule borom restaurant jot nañ ko teg loxo ci enquête bi bokk na ci li gën a suruxal li gën a tàqal répp Bougazeli enquête ne moom député Seydina Fall dafa doon miim ne lañ koy tuumaal dara amu ca ne dafa am ñu jóg ngir fexeel ko enquête ne waa gendarmerie jot nañ ko leeralal li xew gannaaw buñ ko dégtalee ci ab vidéo na mbir ya tëddee keroog buñ koy teg loxo ca la Bougazeli yuuxu ne wu yàqu na je suis foutu Birame Seck
njiital Forum Civil ay kàddoom ci Vox Populi des ci mbirum koppar daal di xam ne nguur gi jël na koppar maanaam ab chèque gu toll ci juróomi milliards jox ko ab haut fonctionnaire ci lu kenn yëgut Walf Quotidien lu jëm ci dàqum élection locale yi ñuy jëm ñenn ci kujje politique bi kontaanuñ ci benn yoon bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Lamine Diallo mi gis ne dàqum élection yii le ndëgg sërëx la gu njiit réew mi Macky Sall lalal opposition bi ganu ko yéen a bi di Source A di Serigne Mbacké Ndiaye di taskatu xibaar bindkat am na taxaw seetlu ci politiku Sénégal mi mu jàppee tooke ci réew mi ne lu ko dalee ca nguurug Léopold Sédar Senghor ba tey ba ci njiit réew mi Macky Sall ne kiif la sotti ceek def ci la moom Serigne Mbacké Ndiaye taskatu xibaar bindkat jot naa xamal askanu ne nguur gu ñëw ak ña ngay tëj moom Serigne Mbacké Ndiaye jot naa fàttali ne kii di Léopold Sédar Senghor ca nguuram moo tëjoon Mamadou Dia Abdou Diouf Fallou daal di tëj Abdoulaye Wade ñaari yoon moom Abdoulaye Wade Fallou ci atum 2000 tëj na fi Idrissa Seck 2012 njiitu réew mi Macky Sall Fallou ci diggante bi tëj na fi Khalifa Sall ak Karim Wade taskatu xibaar bii di Serigne Mbacké Ndiaye ne ñeenti njiitu réew yi Sénégal amagum kenn ku ne ci ñoom def nga fi mbir bu dëppoowul ak yoon te dara du la ci fekk yéen a bi di Le Soleil xëy fekki ndem si yàlla Colette Senghor doonoon soxna ndem si yàlla Léopold Sédar Senghor yéen a bi ne moom Colette Senghor gannaaw bu mu nelawee yàggut ca France néewam dañ ko indi Sénégal denc ko ci wetu borom këram di Léopold Sédar Senghor yéen a bi di suñu lamb ne ci mbër yi ma leen bëgg a limal muy Boy Niang 2 Gris Bordeaux ba ci Tapha Tine ana ku ci dëkk Balla Gaye 2 borom acca ñoxo bàyyi ci biir yéen a bi gis ne arène bi soxla na combat dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2 Kati Diop gis ne combat Balla Gaye 2 Bombardier revanche du ko gën a neex Balla Diouf bu Fass joxe ci xalaatam ne combat dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier mooy lu jaadu ci biir yéen a bi njiital kuréel gi boot amateur yi di Doudou Diagne ko ne combat munta dàq Balla Gaye 2 Bombardier ne moom la ñëpp di xaar moom la amateur yi di xaar. jërëjëf Abdoulaye Bob yow tamit ñu lay sant di lay gërëm waaye tamit ñuy sant di gërëm suñu invité bi nekkoon Pape Sané nekk ab taskati xibaar foofee sa Source A Pape Sané ñu lay sant di lay gërëm. Sophie man tamit maa ngi leen sant di leen gërëm ci invitation bi. bon di ñaan rek liñ fi jot a wax yàlla na amal njëriñ askan wi. te suñu njiit yi tamit dégg ko te nga xam ne buñ demee bay investir ti ñu jël investissement boo xamante ñu def investissement boo xamante ne buñ demee bay leb bay investir fekk na si askan wi gis seen bopp. waaye xam nañu loolu waaye ay gaynde yuñ dul jàtt la. merci Pape Sané mu yemook fi ñuy yëkkatee bi lépp jotaay ñu bàyyi leen ngeen wëy ak seen programme Walf TV la voix des sans voix waaye balaa booba nag may sant di gërëm sama technicien yi ku si mel ni Modou Fall ak Papa Somba ak kii di Seydina Oumar Ba si réalisation bi lépp magazine excellente suite des programmes sur la voix des sans voix.